ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugal vidéo nga mën di jot notification yi. وأصحابه الغر الميامين ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. بوكي جولدي بوكي دغلو كدي كنو بنيو سانتي يالا جولي سي سيدنا محمد julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam dellu si nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci seen émission kalimatul xaq seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao di leen ko defal ànd ak seen xarit Ahmed Samb ñu ngi ndokkeel tabarakallahu suñu mbokk jullit yi ci at mu bees mi ñu dugg la ko yàlla def mu di atum jàmm atum wir atum naataange atum juboo atum xéewal yàlla yokku wërsëg yi barkel ko defal ñu sutura àdduna ak àllaaxira may ñu fan wu gudd wu ànd ak diine ju mat sëkk bi jaahi sayidina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ko yàlla defal ko mboolem jullit mu mel ni ñu ngi woon ci waqaatul xudaybiya xew-xew bu rëy boobu ci la ñu nekkoon fas yéene ko continuer gis ne nit tukki boobu bi yonent bi jógee amoon na xew-xew bu ci amoon ci diggante mag naafiq yi te yàlla di ko wax ci suuratul Fath ndax naafiq nit ku égoïste la maanaam nit la koo xam ne intérêt rek lay topp saa su yonent bi masaana jóg takk xare daan nañu xool ba xam ndax xare bi am nañu ci intérêt wala déet xam nga jullit moom intérêt yàlla lay jiital soo kee teg intérêt boppam moo tax jullit dana jóg mu wóor ko ne xare bi mu jëm dana ca loru ci wàllu yaram ndax bu ca deewul itam mën ko caa gaañ waaye mu jiital intérêt yàlla bëgg-bëggu yàlla mi ko bind looloy tax mu dem su fa dee yoonam suñu ko fa gaañee yoonam su dee nag ab naafiq moom du xool intérêt yàlla intérêt boppam lay xool loolu tax bi yonent bi jógee jëm ci xare bi ñoom dañu ñaawoon njort ndax yonent bi daf leen wax ne moom day umra ji waaye ñoom ñu foog ne day xeexi ñu gis ne itam yéefiri Màkka ya ak la leen wër ci ay dëkk yu leen mën a jàppale ñu ëpp mbooloo yonent bi bu fekkee xeex am na loola taxoon ñoom ñu joxe ngant ñëw ci yonent bi ne ko dañu bëgg daal nga jéggal ñu ndax xare bi duñ ci mën a dem ndax suñu alal yi amuñu ku ñu ko mën a gardeel njaboot gi itam amuñu ku ñu ko mën a gardeel kon nag am nañu ngant dañu bëgg nag nga jéggalul ñu sa borom yàlla jéggal ñu
wuute gi ñu wuute waqaatul Xudaybiya. lu jiitu ñuy ñëw ci yonent bi Jibril yàlla yónni na ko mu wàccee ci ay aaya yuy wan yonent bi ne ko am na ay naafeq yu war a ñëw léegi pour joxe seen ngànt dañuy wax yépp dara du ci dëgg ay wari kese la. loolu la borom bi subhanahu wa taala wax ci suratul Fath ci aaya fukkeel baak benn mu ne ko sa yaqulu laka almuxallafuuna min al aarabi shagalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. yàlla nee na yonent bi ñoom di dañuñu ñëw joxe ngànt di taafantalayoo seen alal yaag seen soxna ya ak njaboot ga waaye nag yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim la ñuy wax ay war la ci seen làmmiñ rek la yem waaye àggul ci seen xol du dëgg ci ñoom. waaye qul nee leen fa man yamliku lakum min allahi shay'an in araada bikum darran aw araada bikum nafaa bal kaana allahu bima taamaluuna xabiir. mu ne yonent bi wax leen ne leen yàlla su nammee yëkkati lor jëme ci yéen wala mu namm yëkkati njariñ jëme ci yéen ana kan moo mën a fang lor boobu ak kan moo leen mën a xañ njariñ loolu. yàlla moo mën a jariñ moo mën a lor comme yàlla leen yëkkati kay jóg leen rek ndax alal ji moom ngeen toog fi di ko garder taxul mu ñoŋ ngeen dem bàyyi ko fi taxul mu yàqu ndax yàlla moom moo leen jiitu fa ngeen nar a jëm te moo leen di xaar itam fi ngeen jóge kon bal kaana allahu bima taamaluuna xabiir. yàlla mësul dañ di dañ kumpa set wicc dégg nga réere li ngeen nekke yàlla xam na li ngeen nekke xam gu wér. bal danantum an lan yanqaliba arrasulu walmuminuuna ila ahlihim abadan wa zuyyina dalika fi qulubikum wa danantum danna saw wa kuntum qawman buura. mu ne bal li fi nekk kay yéen nafiq yi zanantum da ngeen a jortu ne yonent bi ak soldaar yi mu àndal fas yéene dem umra ji da ngeen a foog ne dootuñu dellu si ndax bu ñu demee yéefiri Màkka ya danañu leen rey yéen loolu ngeen foog loolu mooy seen njort. bal zanantum an lan yanqaliba ar-rasulu wal mu'minuuna ila ahlihim abadan wa zuyyina dalika fi qulubikum wa zanantum zanna saw. yéen kay da ngeen a am njort lu ñaaw rek njort lu bon. waaw li ko waral nag mooy wa kuntum qawman buura da ngeen di nit ñu alku nit ñu nekk nit ñu bon moo tax ngeen am njort loolu. ñàkk gëm yàlla moo tax ngeen am njort googu nekk ay nafiq moo tax ngeen am njort googu foog ne yonent bi dootul dellu si ak ay saxaabaam. wante wa man lam yumin billahi wa rasulihi fa inna aatadna lilkafirina saira. képp koo xam ne gëmul yàlla gëmul yonent bii di sayyiduna Muhammad na nga xam ne yàlla préparel na la yow moomu gëmul yàlla gëmuloo yonent bi yàlla préparel na la kër gu ñàng këru naqar këru tiis mu di safaraw sair. moo tax njéggal gi ñu wax yëpp su fekkoon ne dëggu na ci seen xol yàlla xam na ko te dana leen jéggal ay comme dëggul ci seen xol nag yàlla mooy seet que jéggalu dëggu ci xolam mu jéggal ko. waaw ka nga xam ne nag astaghfirullah am ca làmmiñam rek la yem xam nga léeg-léeg nga gis ku naan astaghfirullah fekk ca làmmiñ wa rek la yem. waaw nit bu ne astaghfirullah mu dëggu ci xolam loolu tax mu ne astaghfirullah dootu ca dellu ba mukk. waaye bu fekkee astaghfirullah ba ci sa làmmiñ rek la yem bis bu ne nga dellu ci bàkkaar booba
waaw moo tax yàlla ne walillahi mulku samawati wal ard yaghfiru liman yashaa wa yu'adhibu man yashaa wa kana allahu ghafuran rahima mu mel ni kon yàlla borom yërmande la yàlla borom yërmande la te itam tegul benn bakkan lu mu attanul moo tax am na ñu mu nangul seen ngant te moo di silmaxa bi ak ki nga xam ni dafa laggi ak ki feebar ba ne làcc ñooñu bu ñu taxawee ne yonent bi am nañu ngant yonent bi dana ko nangu ndax loolu dafa nekk lu dëggu moo tax yàlla ni laysa ala al a'ma xarajun wala ala al a'raji xarajun wala ala al maridi xaraj wa man yuti allah wa rasulahu yudxilhu jannatin tajri min taxtiha al anhaaru wa man yatawalla yu'adhibuhu adaban alima yàlla nee na silmaxa bi nee na amul benn bakkaar ci wuute gu mu wuute waqaatul xudaybiya nee na itam ki laggi amu ca benn bakkaar nee na itam ki feebar amu ca benn bakkaar mu ne képp ku am pas-pasu jëfee nangoor topp yàlla ak yonentam ba nee na kooku bu ëllëgee yàlla dina ko dugal àjjana yu nga xam ne nee na ay dex ñooy daw ci suufu kër yëpp maanaam seeni kër dafay tiim dex waaw Sëriñ Assane Deme mi rek moo tabax benn jàkk waaw ci géej gi mu nekk tiitaru Afrique gépp àjjana moom kër ya ca ndoxay jaar ca suuf waaw moo tax tàngoor wu lay gaañ amu fa sedd booy jàmbat amu fa nee na këru teraanga yooyu la yàlla di dugal ñi ko nangoo topp te gëm ko tey sellal moo tax mu ne wa man yatawalla yu'adhibuhu adaban alima képp koo xam ne nag gannaaw ba yàlla diglee da nga ne wëlbët lànk di jéerlu bañ koo topp nee na boo ëllëgee nag yu'adhibuhu yàlla dana ko mbugal adaban alima mbugal mu mettital kon yàlla gërëm na ñi nga xamante ni doon nañu jaayante ak yonent bi ci suufu garab ga ndax jaayante boobu Seydina Ousmane ibn Affan radiyallahu anhu ba mu demee te ñu téye ko Makka te ñu siiwal xabaar ba ne rey nañu ko te yonent bi toog ci suufu garab ga tàllal loxoom ba saxaaba yi jaayanteeg moom mu mujj moom jaayanteel Ousmane yàlla gërëm na jullit ñooñu mu mel ni fi ñu toll woon ci waxtaan ci ajuma ji ñu génn gannaaw ba nga xamante ni yéefir yi yebal nañu seen ndaw yooya te ku ñu mujjee yebal di Suhayl bu mu ñëwee indi na ay proposition yoo xam ne mu ngi jóge ci yéeféer ya te moo di ne dañu ko wax ci charte bi ñu njëkk tëral lañ ko ci wax moo di wadaul xarbi bayna tarafayni 10 sinin maanaam nanu wéer ngànnaay yi nee na fukki at yoo xam ne fukki atu jàmm lay nekk xeex du am ba ko ñaareel ci charte ba mooy képp koo xam ni bëgg nga dugg gannaaw ba ñu tëralee charte ya ba d'accord ci ba yéwénoo pacte boobu ñuy tëral gannaaw bañ ko tëralee ba noppi képp koo xam ni jóge nga ci yéeféer yi nekk jullit nee na ñu bàyyi laak sëg njullit képp koo xamante ni itam famille nga bu bëgg a wëllërante ak jullit ñi ñu bàyyi la nga wëllërante ak ñoom wante itam
képp koo xam ne te moo di chartu ñetteel bi ñëw na ci Muhammad jóge ci waa Quraysh yi te moo di yéefiri Makka ya te sa kilifa joxu la ndigal nga daw ñëw ne gëm nga yonent bi ànd nga ak moom nee na la yonent bi delloo loolu taxoon na Umar ibnul Xattaab mi képp koo xam ne itam jóge nga ci Quraysh bokk ci képp koo xam ne dikkal nga Quraysh jóge ci Muhammad doon ab julit te murtad nga daw daal di ñëw nam ma ànd ak yéefir yi bu la julit ñi wax dara neen la bàyyi nga def ko ci sa liberté loolu naqari woon na julit ñu bari rawatina Umar ibnul Xattaab wante xikma bi nekk foofu moo di ne boo gisee yonent bi nangu ko moo di ne ab julit su demee ba l'islam doyatu ko ak ni l'islam baaxee l'islam ni mu nekkee logique l'islam xel mu sell nangu na ko l'islam jikko ji yiw nangu na ko l'islam ku bon rek ko koy bañ kon nag yow boo demee ba ne ab julit nga jaxasoog julit ñi jékki-jékki murtat ne nekkatuloo julit yonent bi nee na lu ñuy soxlaati ci ñu lay wëlbati ngay dellu si waat ci julit ñi nan la bàyyi nga dem waaw ki ñëw ki ne day wuti alal ñëw ci réew moo xamante ni alal kese la te bu xëyee du am lu mu ndekki kooku kay mu gën a ñàkk jom ñëpp waaw ku bëgg a may jom yaa ngi bëgg lu jafe kon nag diine ji nga xam ne moo di diine lislaam diine ji nga xam ne mooy diine ji gën diine ji ñëpp di wut soo ci duggee ba noppi génn ca defe naa ne lislaam dootu la soxlaati loolu tax yonent bi ne d'accord nañu képp ku jóge ci ñun murtad jëm si ci yéen ñu bàyyi ko waaye ku jóge ci yéen itam ñëw si ci ñun te tàgguwul ay kilifaam itam mën nañ ko delloo si ci yéen wante boobu am na lu yàlla dee yonent bi te moo di ne dootul yàggati dana ko ubbil Makka mu dugg fa te bu boobaa itam dana nekk buuri ndax dana fa dugg ci force boo xamante ni dana fa dugg dégg nga ci pouvoir boo xamante ni kenn dootu ko mën a téddee ko loolu taxoon yonent bi defal julit ña ci mel ni Umar ibnul Xattaab wan ko ne ko xikma yàlla lalu ci biir moo tax yàlla ne fa anzala sakinata alayhim wa athaabahum fathan qariba foofu la yonent bi wooye Sidna Ali ba foofu la yonent bi wooye Sidna Ali ni ko kon ñëwal nga bind dégg nga benn saxiifa buy wane ne d'accord naa ci li ñu ma gaaral ci seeni bëgg-bëgg mu digte Sidna Ali ni ko bindal bismillahi rahmani rahim Sidna Ali bind bismillahi rahmani rahim Suhayl ne ko amma rahman fa wallahi la nadri ma hu rahman gi nga bind ñun xamuñu ko li ñu xam daal ñun moo di bismika allahumma kon nanu bind bismika allahumma waaye bismillahi rahmani rahim kooku ñun xamuñu ko te gëmuñu ko yonent bi ne Aliyun kon bindal bismika allahumma Seydina Ali daal di bind bismika allahumma mu ne ko bindal hada ma salaha alayhi muhammadun rasulullah mu ne ko bindal lii mooy li yonent bi d'accord ak yéefiri Makka yi pour ñu tëral ko lii mooy li Muhammad mi nga xam ne yàlla ko yónni Suhayl daal di koy topp ni ko law na'lamu annaka rasulullah law na'lamu annaka rasulullah ma sadatnaka anil bayt mu ni ko bu ñu xamoon ni yow yaay yonent yàlla bi kon duñu la wëlbati di la tere néeg bi pour nga def sa umra
kon nag rasulullah bi nañ ko effacé ndax ñun gëmuñu la nanu bind Muhammad ibni Abdillah ndax ñun ki ñu xam mooy Muhammad doomu Abdallah foofu nag yonent bi xaw na am lu mu yëg tuuti ci naqar mu ne inni rasulullah wa in kadabtumuni mu ne giñ naa ci yàlla ne yàlla ma yónni de doonte sax fen loo ngeen ma weddi ko yàlla ma yónni mu daal di ne Seydina Ali kon faral loolu nga jotoon a bind faral rasulullah gi gis nga jullit dafa war a bëri jàmm yonent bi jàmmi kese la yenu dëggug yàlla gi nga xam ne malaaka ngi lay garde ci kanam di la garde ci gannaaw di la garde ci ndeyjoor di la garde ci càmmoñ te boo ne allahuma yàlla dégg ko te yuuxu malaaka mën a faagaagal adduna bi ci benn bis malaaka yooyu di la garde tax yàlla ne wallahu yaasimuka min annaas waaye musuta ëppal musuta beew masta wane mukk boppam dafa jàppe woon boppam rek tabarakallahu nit koo xam ne jullit nga nit koo xamante ni jullit la te fees dell ak jikko yu rafet moo tax min kulli wasfin xamidin hada afaala tafdilin rajaau lbaraya yowma musdaxami mu mel ni kon ca yaram ak tegginam ci la waxee Seydina Ali ne ko kon effacé ko Seydina Ali ne ko mukk loolu sañu ma ko yow boo ko sañee nga effacé ko sa bopp waaye Muhammadun rasulullah man Seydina Ali may effacé rasulullah bi kooku sañu ma ko su ma ko defee alku yow mi ko sañ nag ah bu la neexee nga effacé ko sa bopp waaye foofu itam da nga fiy gis ne bu gisee yonent bi binduloo Seydina Ali ndax dafa nekkoon ummi mooy illettré mooy koo xam ne xamul bind xamul liir waaw waaye xikma bi ci yàlla def moo di ne yonent bi su mënoon a bind wara mu mën a liir ñu tuumaal ko ne kon am na fu mu jànge xam nga sax mënul bind mënul liir waaye tuumaal nañ ko ne am na ñu ko jàngal wante loolu xikma la jànguloo mënuloo bind mënuloo liir te raw ñëpp ndax mooy professeur yi yonent bi ne Sidna Ali wan ma fi rasulullah gi nekk ma effacel ko sama bopp Sidna Ali daal di ko koy wan bi mu ko wanee moom ci boppam moo ko effacel boppam moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na nga xamante ni nag mbir moomu mat na te moo di saxiifa boobu ñu doon bind ba ñu ko bindee ba pare ba ñu d'accord ci point yooyu ñu noté gannaaw ba ñu d'accord ci tomb yooyu am na giir gu ñuy wax giir Xudaa te moo di ngir googu nga xam ne allié lañu woon ci Banu Hashim ca ceddo ga te ñu daan indil yonent bi ay xabaar di ko wax li yéefir yi nekkee buñ ko dee fexeel ñoo ko koy wax ñoom gannaaw ba ñu bindee saxiifa boobu ñoo njëkk a tàllal loxo yonent bi daal di feddali wëllëre ba doxoon seen diggante ca ceddo ga ñu feddaliwaat ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na famille bu ñuy wax Banu Bakr ñoom itam dem nañu allié ak yéefiri Makka yi te moo di waa Quraysh comme ni ngir Xudaa def ak yonent bi foofu nag ci tàng-tàng bi la am ku ñuy wax Abu Jandal ibnu Sahayl ci la ñëw ndeke ñu ngi ko jëng ñu ngi ko chaîné mu ñëwee ak si fekk yonent bi mu ngi taxaw ak Suhayl te kat Suhayl baayam la moom Abu Jandal moom ñu ngi ko jëng li tax ñu jëng ko nag moo di ne dafa nekk jullit te itam amul woon kàttanu gàddaay
jóge Màkka dem Medina mu bokkoon ci jullit ñi ñu doon doyadal foofu ca Màkka te mayuñu leen benn sañ-sañ ci pour ñu gàddaay dem Màkka. foofu nag moom Abu Jandal mu foog ne comme signé neen pacte boobu ba d'accord ci ne jàmm dana am foogoon na ne dana war a mën a rëcc boobu jóge Màkka ñëw ci jullit ñi. moo tax ba mu agsee ak jéngam yooyu nañu ko takkee ca chaîne yooyu yeew ko mu rëcc ñëw ba mu ñëwee taxaw nee na baayam bii di Suhayl daf ne yonent bi li ñu signé léegi ba noppi bind ko ñu ngi koy njëkk a appliqué ci sama doom ji di Abu Jandal. jullit la gëm na leen waaye nag danaa ko delloowaat Makka danaa ko delloowaat Quraysh. daal di jàpp ci loxoom xëcc ko ne ko jullit nga waaye doo ànd ak say mbokki jullit ci yéeféer yi nga jëm. foofu nag Abu Jandal yuuxu na ne yaa ma'shar al muslimin a urad ila al mushrikina yaftununani fi diini ndax da ngeen di bàyyi yéen jullit ñi di ma seetaan gannaaw ba mu rëccee ñëw dugg ci seen biir ndax da ngeen di seetaan ñu may pamti pamte di ma delloowaat ci yéeféer yu bon yële nga xam ne ay sobe lañu ñu may fitnaal ci sama diine duñu ma bàyyi ma julli duñu ma bàyyi ma jàng alquran duñu ma bàyyi ma doxal sama diine. foofu yonent bi wax na ci wax bu yërëmtalu wax bu ànd ak cofeel ak ñeewante ne ko yaa Aba Jandal isbir waxtasib ne ko yow Abu Jandal muñal te nga sellal sa diine fa inna allaha jaa'ilun laka wa liman ma'aka min almustad'afina farajan wa maxraja. mu ne ko yàlla inchaa allahu dana la defal yàgg képp koo xam ne yéen a nga Makka bokk ci jullit ña ñuy sonnal foofu di leen doyadal yàlla dana ubbi seeni dégg nga yàlla dana faj seeni problème léegi rek yàggatul léegi yàlla ubbi leen buntu yi yaatu ba tiis gi ngeen nekk ak naqar gi ngeen jóge ci ndeke boobu yonent bi mu ngi junju fatxu Makka. foofu nag la Umar ibnul Xataab tëbi daal di mel ni ku leru ak Abu Jandal moomu jullit boobu nga xam ne baayam jàpp na ci loxo ba di yéeféer bu sotti moom mu di jullit bu sell. ay mbokkam ne ko daal gëm nga Muhammad waaye nag doo leen fekki. Sidna Umar daal di tëb leroog moom ànd ak moom mel ni koy waxtaan ak moom waaye am na lu ko doon digal. Sidna Umar ne ko yaa Aba Jandal isbir fa innama humul mushrikuun wa innama damu ahadihim damu kalb. mu ne ko yow Aba Jandal muñal xanaa xamuloo ni fa nga jëm ay yéeféer lañu ay animiste lañu ay jaamukatu xërëm lañu niti lëndëm lañu te itam seen deret dafa tilim seen deret dafa salte seen deret ak deretu xaj benn la. Sidna Umar nee na bi may wax ak moom nee na maa ngi koy junju jaasi ji ma yor pour mu jël ko pour daggloo su baayam ndax booba Suhayl mi mu àndal baayam la moom Aba Jandal waaye li ci Sidna Umar bëggoon moo di mu rey baay bi te bu boobaa itam l'islam du ko ca daan. wante Sidna Umar nee na rajawtu an yaxuda sayfa fa yadriba abaahu mu ne li ma bëggoon mooy mu jël jaasi ji daal di dogloo su baayam waaye nag yàlla dogalu ko. nee na noonu la ñu pamte Aba Jandal delloowaat ko ci yéeféer yi waaye ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. foofu nag yonent bi ñëw na ci jullit ñi ne leen kon nag jóg leen ngeen loj seeni addiya wax na ko ñetti yoon
taxul jullit ñi faale ko mu dugg nekk Ummu Salama fi mu nekk nee na wax ko Ummu Salama ne ko wax naa jullit ñi kat ñu loj waaye dafa mel ni ñoom daal bégguñu dara dafa mel ni daal yéwanoo bi daal bu ñu sañoon rek joxe seen bakkan xeex ba dugg màkk ci force wax naa leen nag ñu loj waaye daal kenn faalewu moom Ummu Salama ne ko da ngay génn rek dem yow loj si gëléem soo ko defee ñoom ñëpp danañu la topp loolu la ko Ummu Salama digal. Gis nga jigéen dafay nekk conseil ci jëkkëram waaw ndax ñaari jëkkër su demee ba jaaxle rek suul ba ci ko jabar lay gis jabar wala doom su ko defee kenn ku ca ne rek su fekkee am nga xalaat yu baax mën na jëriñ sa jëkkër. Yàlla dogal mu def loolu ko Ummu Salama sant mu daal di dem rek daal di loj gileem waaye gileem googu mu loj wax ne ne gileemu Abu Jahlin la daf ko nangu woon ci moom ci xare Badar dafa bokkoon ci màng ga daf ko loj foofu nag rendi ko fa lu tax ndax rek xolu yéeféer yi gën a añi waaw ndax Abu Jahlin da nekkoon kilifa gu màgg ca Makka bokkoon ci yéeféer yi gën a rëy defet ba ñu am Badar nag la leen yonent bi doon fàttali ci barab boobu bi mu lojee ba pare nag jullit ñëpp gis ne yonent bi rendi na addiyaam ñoom itam ñu daal di tabarkàlla rendi seeni addiya ndax umra leen taxoon a jóg yonent bi daal di woon ki ko war a wat mu wat ko nee na jullit ñi daal di watante ñi duufu waaye yonent bi ñaanal na ñi watu ñetti yoon ñaanal na leen njéggal dégg nga waaye nag ñi duufu moom benn yoon rek la leen ñaanal njéggal gannaaw bañ ko laajee. mu am benn xew-xew bu rëy boo xam ne xew na ca gannaaw ndax jaayante boobu maanaam saxiifa boobu ñu bindoon mu di sulxu boobu ba ñu ko defee ba noppi jigéen ñi daf ca am ñu ci dawe Makka daal di ñëw dugg ci lislaam yéeféer yi daal di wax yonent bi ne ko jigéen ñi da nga leen di delloowaat am na ci ñoo xam ne ñoom dañu fa dawee rek daal di ñëw te am na ñoo xam ne ba ñuy daw seen jëkkër leen fa bàyyi loolu nag nekk mbir mu rëy ci yéeféer yi ñu ne comme nag defoon nañu as-sulh yéewe noonu nañu ci kàddu ba ku jóge ci yéeféer yi jëm si ci yonent bi ci lu dul sa ndigalu kilifa yonent bi daf leen war a delloo fa jigéen ña am ñu fa dawee daal di ñëw ñu laaj yonent bi ne ko pour na leen delloo jigéen ñooñu yonent bi bañ la tax mu bañ ndax dañu wax ni keroog ba ñuy bind sulxu ba Ali ibn Abi Talib lii la ko yonent bi binduloo woon def ne ko wa ala annahu laa yatiika rajulun minna wa in kaana ala diinik raddadtahu alayna nee na dañu bindoon ca saxiifa ba ne su fekkente ni am na góor gu jóge ci yéen bu jóge ci ñun yéeféer yi ñëw ci yéen jullit ñi na ngeen ñu ko delloo yonent mi ne leen góor ngeen wax rajul ngeen wax waaye da ngeen cee génnee jigéen demaat leen ngeen vérifier la ngeen bindoon ca saxiifa ba su fekkee jigéen a nga ca ma delloo leen jigéen ñi waaye bañ ko vérifier gis nañ ne jigéen nekku ca rajul moo fa nekk
mu ne leen kon bi ñu koy bind yàlla tee suñu làmmiñ ndax boobu bëgg naa sauver jigéen ñi looloo tax jigéen bokk ci góor lañu wax ne bu jógee ci yéeféer yi ñëw ci ñun te tàggul ay kilifaam nanu ko delloo ni ma delloo Aba Jandal waaye su dee jigéen nag moom ba ñuy bind dañoo fàtte woon jigéen ñi looloo tax ci suuratul mumtaxina borom bi subhanahu wa taala wax ne yaa ayyuha alladina amanu ida jaakum almuminatu muhajiratin famtaxinuhunna allahu aclamu bi imanihin fa in calimtumuhunna muminatin fala tarjicuhunna ila alkuffar la hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahum wa aatuuhum ma anfaquu wala junaha calaykum an tankixuuhunna ida aataytumuhunna ujurahunna wala tumsikuu bicithami alkawaafir wasalu ma anfaqtum walyasalu ma anfaqu dalikum xukmu llah yaxkumu baynakum wallahu alimun xakim borom bi subhanahu wa taala nee na yéen gaañ nga xam ne gëm ngeen yàlla yéen a ngi ci daairatul iman su fekkente ni am na ay jigéen ñu gëm yàlla gàddaay jóge ca kërug kéeféer ga jëm ci kërug lislaam gàddaay nañu ak kufru gàddaay nañu lu bon gàddaay nañu bokkaale ak yàlla jóge Makka jóge ci yéeféer yi jëm si Madinatul Munawwara ci jullit ñi te gëm rek tax leen jóg yàlla nee na yonent bi bu boobaa famtaxinuhunna na ngeen leen examiner na ngeen leen nattu na ngeen leen seetlu ba xam ndax gëm nañu wala gëmuñ nee na na ngeen leen nattu ba xam ndax bëgg tukki rek moo tax ñu jóge Màkka ñëw wala itam ñàkk a nopp seeni jëkkër am ñu xemmeem ci jullit ñi looloo tax ñu jóge Màkka ñëw ngir jullit ñooñu takk leen wala bokk ci bànneex la tegu ak bakkan wala bëgg yàlla ak bu yonentam rek moo leen tax a jóg su fekkente ne nattu ngeen leen ci loolu ba xam ne ñoom kat gëm yàlla nekk ci ñoom kon nag jaadootul ngeen leen di delloo ci yéeféer yi ndax kat laa hunna déet ñoom xillun lahum ñu leen di daganati gannaaw ba ñu gëmee ba noppi gis nga boo gëmee yàlla te di jigéen boo gëmee yàlla te di jigéen lu yéeféer bi bari bari xaalis lu mu bari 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 daraja lu ay mayam bari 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 donte Bill Clinton la bu la naree takk bañal waaw bañal na la jaral nga sëyëg jullit bi gën a ñàkk jullit ba nga xamante ni donte sax bu dundee dafa yalwaani looloo gënal yàlla nga sëyëg koo xamante ni tabarkalla am na àdduna ak li ci biir te di yéeféer moo tax yàlla ne laa hun déet ñoom xillun law boo gisee Sénégal sëyu intérêt yi bari fi loolu la nit day jóge ci àll ba tabarkalla ndax bu ñu nee ab tubaab ñu dugg ci wàllu racisme ndax nit ñëpp a yem ndax ñun ñëpp ci aadama leen jóge waaye nit ki moo xam nit ku ñuul la moo xam ab sénégalais la moo xam ku mënti doon wante daal bu la leeree ne kii daal ab yéeféer la gëmul yàlla ak lu mu mënti am yow jullit bu jigéen bi suur ko ni jullit ñu jigéen ñi suuree woon waa Makka daw ñëw Medina pour na ma rawale seen ngëm ni ki noonu itam yow jullit bu góor bi bu la yàlla nattu mukk ba ngay sëy ak yéeféer nag buñ ko waxee mooy animiste bi jaamu këtu xërëm bi ñun waxuñu ab chrétien wala ab juif ñooñu mën nañu sëy ak ñoom mën nga sëy ak koo xamante ni chrétien la mën nga sëy koo xamante ni juif bu jigéen la mën ngeen sëy waaye li ñu tere mooy yow ku jigéen ki nga dem di sëy ak ab chrétien wala ngay sëy ak ab juif kooku dafa xaraam ittifaqan ku góor ki daal la ñu may pour mu dem sëy tabarkàlla ci mën naa dem takk ci dégg nga ahlul kitaab te moo di chrétien yi
wala juif yi comme ni ko suñu président bu njëkk ba defee woon muy Abdou Diouf tabarkal loolu l'islam nangu na ko waaye nag li l'islam nanguwul mooy yow ku jigéen ki nga dog tënk dem di sëy ab chrétien wala ngay sëy ak juif wala ngay sëy koo xam ne athée la gëmul dara wala ngay sëy koo xam ne animiste la day jaamu xërëm wala muy jaamu ndox wala muy jaamu safara wala muy jaamu aw doj loolu dafa xaram moo tax yàlla ne laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahun tabarakallahu mbokk yi fa mel ni ñu ngi def siñ ne waxtu wi jeex na